DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa ashabihi wa khadimihi wa ummatihi. Bokk julli di bokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax gannaaw ban sant yàlla di julli di yonent bi sallallahu taala wa sallam di am mbégte bu baax ci ëtt kilifa bu baax bi ñëw tey jii muy ëttu Serigne Hady Diop waaye di ëttu Alxaaji Mujib Diop fi Serigne Cheikh Mbacke daanale léegi rek daanaka fa laay duggaatee ci kasetu àjjuma yooyu mu doon wax ndax ku wax Serigne Alxaaji Mujib Diop da nga wax xam-xam am na wàccuwaay bu mu ci amoon te it bind na ci lu bari te it am na anam bu mu ko daan tasaaree rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ko daan jëriñoo ci rajo yi di ko xaar ci àjjuma jot bari na ñoo xam ne liñ xam lu bari ba ci ñun ñi nga xam ne sax buñ juddoo yàggul lu bari xam nañ ko ci kaset yooyu kon boo ñu doon leeral moom ci anamu xam-xam wàccuwaay bi mu ko joxoon ak lu tax mu taamu di ko tasaaree ci ndax am na ñoo xam dañuy bind ci lépp di ko tasaare waaye moom lu taxoon mu taamu rek di ko tasaaree ci ay rajo di ko def ay kaset bu ci mel ne si Sambay buñ ko laajee lu tax doo bind dañ ne li ma nar a bind naa ko wax ñu dégg moom it lu tax mu jël yoon woo ngir fas yéene ci tasaare xam-xam. góor gi de ci wàllu xam-xamam mën naa wax ne ci ñetti pàcc mënees na ko cee séddale benn bu njëkk bi mooy xam-xam boo xam ne daf ko doon jàllale ci rajo bi boobu ku nekk xam na ne daan na ko wax ay xam-xam yoo xam ne li gars yi di lal sijaada di ñaan nit ñi di leen fekk si di leen jox xam-xam yooyu la daan génnee maanaam personne kilifa bàyyikoo na Daara Jolof ñëw fi boobu fekk fi Sëñ Aline mu ne ma faaw ma gis lu bàyyikoo ci Alxaaji Mujib ndax ci xam-xam yooyu ci laa doon jël di ci bind ba tey jii bu ma demee Daara Jolof dañ may rag loolu nag mënuma faatu te duma gis lu taq ci Alxaaji Mujib radiyallahu anhu loolu nag da ngay gis ne maanaam du woon dara du dul laay biir ak laa biir gi nga xam ne dafa toogee woon ci baatub alxaliimu maanaam dafa lewetoon waaye dafa laayoon biir ndax xam ngeen ne sëriñu tariix yi wax nañ ne mosoon nañoo dajaloo ñëw ne ko dañu bëgg nga dimbali ñu daal yi ngay génnee ci rajo bi ñun ci la ñuy amee dépense mu ne leen Djily Mbaye bu amee ay milliards maanaam bu génnee 1 million ki amul million day jàpp ne lan génnee ci xaalisam dafa bari man ci wàllu baatin li ma génnee ki amul baatin day jàpp ne li ma génnee dafa bari fekk lu tuuti laa génnee ci sama xam-xam te loolu itam mooy li wér mooy sëriñ bi wax na ko sànq mooy li mu daan génnee ci xam-xam ci wàllu yu bari da ngay gis ne lii kat moom xam-xam la boo xam ne gars yi ñu ngi koy nëbb tudde ko sirri ñu ngi koy bind ci way dara yi ndax sëñ Mouhamadan radiyallahu anhu sama wëllëre la sama lépp la dañu mos a toog bis mi waxtaan mu ne sëñ Murtala mos naa ñëw fii ci kër gi di déglu góor gi àjjuma ba yàgg di ko déglu mu laaj ko ne ko waaw kii kan la mu ne ko kii de Alxaaji Mujib lañ koy wax mu ne kii de moom am na xam-xam waaw sëñ Murtala moo seedaloon ci moom loolu kon da ngay gis ne wax dëgg yàlla maanaam xam-xamam boobu nga xam ne moom la daan jàllal ci rajo bi moom noonu rek la ko mel la woon jàpp nañ ne li mu génnee lu tuuti la ci xam-xamam beneen pàcc bi nga xam ne ca la daan tasaaree xam-xamam mooy wàllu yeete maanaam dafa gëmoon ne nit ñi dañuy nelaw te dañoo soxla ku leen yee waaw nit ñi dañuy soxlaatuñ rek ñu di leen wax xam-xam ndax xam-xam ku ko soxla da nga koy jàngi mais li ñu soxla mooy ñu koo xam ne dafay nelaw dañ ko war a yee moo tax Xalil ibn Ahmad al-Farahidi dafa wax ne nit ñi dañ leen di séddale ci ñeenti nit kenn ki mooy ki nga xam ne xam na mu ne kooku borom xam-xam la waaye ki nga xam ne xamul ne xamul mu ne kooku fa zalikal axmaqu fatrukuhu kooku ab daf la nañ ko bàyyi mu ne waaye ki nga xam ne xam na mais xamul ne xam na mu ne kooku dafay nelaw nañ ko yee kooku nag ñetteel boobu nga xam ne moom la Alxaaji Mujib daan tërkiis maanaam moom la doon concentré wu mooy ñi nga xam ne dañuy nelaw muy fexe ba di leen yee ndànk beneen façon jàngalin bi nga xam ne moom la doon jàngale mooy daan jàngal borom xam-xam yi ci jumaa ji ku nekk xam na ne jumaa ji tafsiram daan na togg 11h ba 2h 14h ci heure bii di tafsir téere yàlla bi
te ba tey ji tafsir boobu ku nekk xam na ne tafsirkat yu bëree bëri dañ may woo ngir ma jox leen kaset yi ñu déglu ko ndax kaset yi ba tey mi ngi fi mais da ngay xam ne tafsir la boo xam ne dafa am ñam tafsir la boo xam ne tafsir bu riche la ci koo xam ne am nga xam-xam booba la ko daan teewee ci ay boromi xam-xam ñu jugee Ndar ñu jugee Kébémer ay imam yu jugee Dakar yoo xam ne kenn xamuñu mu toll dañ fa daan bàyyi yeneen tafsir yi ñëw ba ci jumaa ji di def tafsir beneen xeetu xam-xam bi nga xam ne moom la tasaare muy bindti itam def na ndax way na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wax nañ ne sopp gum sopp yonent bi moo taxoon mu ne afnaytu umri fi mahasini ahmada hatta uhaqiqa nisbati atajaddadu jeexal naa sama dund ci gëstu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbir ma cig ne man taqoo naak yonent man alxaaj ma yit taqoo naak yonent loolu da ngay gis ne def na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida bu rëy rëy boo xam ne xasida ba lam fa tudde yonent bi ci ay tur lam fa tudde yonent bi ci ay tur ay aynul wujudeek xaqul wujud aynul wujudeek aynul wujudi ruuxul wujudi tibbul xulubi mooy ki nga xam ne xol yi bu feebaree yow yaa koy faj ruuxul wujudi mooy ruu yi buñ ko dajalee yow yaay ruugi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu mat fanweeri tur yoo xam ne tudde na ko yonent bi ci biir xasida bi waxtu yi dañuy gis mu xaw noo xoj moo tax kon dañuy taxaw ci xasida bi mais même ci wàllu yeete wax naa fi sànq def na ci ay xasida bokk na ci ay xasida wolofal yoo xam ne def na ko wax nañ sànq bu njëkk bi muy wax naan gaa yi xamul duñu laaj gaa yi xamit ñi ngi wut koppar ba di fàtte seen xam-xam di wutu nguur wax na ne jamono lañ toll joo xam ne gaa yi xamul duñu laaj gaa yi xamit ñi ngi wut koppar ba di fàtte seen xam-xam di wutu nguur kon da ngay gis ne xasida wolofal la bu gudd boo xam ne da cay yeete même xasida bi mu mujj a def ci wolofal ci daf ma woo bis ne ma bindal ma bind mu ne ma xasida bi de dafa nekk ci sama xel lu def ko ci wàllu àddina ndax boobu xam na ne jeexal na ñu ngi naan daniya yow yaa di kan daniya mooy àdduna mu ne ko yaa di janax ci samay kan damay jubal ban ne ni la ma daa di sel bañ na duni am naa tëj fël gu may fëlle am naa rawtu gu may rawe loo saytu tey may sa xarit ëllëg nga ñëw ne ko ëllëg li mu bëgg a wax rek mooy àddina moom lu mu la mën a joxit ëllëg dana ko nangu ndax joxoon na ko lu bëree bëri te loolu bi mu feebaree 2008 la ko def te 2010 ci la génn àddina kon da ngay gis ne itam yooyu yëpp ay xeetu xasida la ak xasaayid yi mu def ci nit yu baax yi ku mel ne Serigne Mansour radiyallahu anhu way na ko ku mel ne Serigne Adi Touré radiyallahu anhu way na ko ak yeneen i nit yàlla yoo xam ne bind ay xasaayid def ko ci ñoom kon ci tënk daal xam-xamu alxaaji mu jib ci loolu lay séddale ko. jërëjëf sëñ Bara ni nga ko waxee rek wàcc waay yu mu joxoon xam-xam ak moom it ni mu feesawoon mooy koo xam ni donte amul nag njàmbaar waaye ku amul mooy sun borom la ci xam-xam. moo xam ci wàllu wilaaya comme ni nga ko waxee rek comme waxtu bi dañoo tënk. te leen bëggoon a laaj ci wàllum xam-xam daanaka far nga ñëw leeralaale lépp. kon dañuy joxaat kàddu gi rek sëñ Cheikh Mbacke. jërëjëf sëñ Bara mel na ne dañ fee ñëw di ut ci yàlla. wax naa ne ñu bëree bëri dañ ko jàpp ne woon Cheikh Serigne Touba la. ndax lu bari lu muy abordé ay sujet yoo xam ne wala ay xasaayid yoo xam ne xasaayid sëñ bi la yu mu koy firi wala yu mu ciy joxe ay njariñ yoo xam ne nit ñi dañ koy jariñoo léegi kon da ngay gis ne relation bi mën nañ ko campé ci ñaari mbir. benn mbir bu njëkk bi mooy ñoom ñaar muy Serigne Mujib radiyallahu anhu ak waa kër Serigne Touba ak mbokk dafa dox ci seen diggante. ndax wax naa sànq ne ci côté jaxate gi way juru Serigne Mujib bu jigéen. maam Penda Sarr. ñoom moom ak sëñ Abdou Lahad ak Serigne Saalih. ak sëñ Chouaïbou ñoo bokk néegu ndey. maanaam ci wàllu néegu ndey ñoom ñoo ko bokk. moo tax Serigne Mujib da ko daan seeti lu bare bari daan na fa yendu ji bu fa daan yendu ji sëñ Abdou Lahad lu nekk la ko daan tegal. daan na itam daan nañ ko jaawaleeg njabootu sëñ Abdou Lahad ku mel ne sëñ Cheikhouna moom daan ñëw ci gàmb gi daan indi nag sëñ Mujib bi itam daan na fa yóbbu dara ci kii boo gis sëñ Cheikhouna da nga naan kii ñoom ñaar benn lañ daan nañ leen jaawale lu bëree bëri loolu da ngay gis ne ak mbokk la waaye itam relation la boo xam ne am na ci seen diggante waaye wax nañ ne itam ci gane yooyu mu ko daan gane wax naa ko sànq sëñ Abdou Lahad dafa jël ab pièce kii boo xam ne fukki dërëm la maanaam xaalis bu njëkk booba xawma ngordu lañ ko daan wax xawma 50 francs la ci bind mu jox ko ne ko bu mu jeex xaalis booba nag la ko sëñ bi téye
ba tey ji xaalis baa ngi ci ñun moom. xaalis boobu xanaa après da nga ko mën a woon. waaw porte monnaie lañ def xaalis boobu comme awoo ci ndigalal sëñ bi moom génne ko dana xaw a jafe waaye li ëpp solo daal mooy xaalis boobu moom mooy suñu porte monnaie mooy suñu banque itam. waaw xam naa ne lu bëree bëri daal moom fii maa fii daal. waaw te sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon Serigne Mujib radiyallahu anhu te loolu daal wax dëgg yàlla ba tey jii relation yooyu moo dox ci diggante Serigne Mujib. moo dox ci Serigne Mujib ak sëñ Abdou Lahad waaye itam moo dox ci Serigne Mujib ak Serigne Salih Mbacke radiyallahu anhu ba léegi nii relation yooyu mi ngi dox. ndax ku nekk xam na diggante sëñ Ali mi ak sëñ Abdou Mbacke bu Daaru Musti waaye itam gàmm gi ci jëmmi boppam tudde woon nañ ko fi sëñ wayjuru sëñ Abdou Mbacke bu Daaru Musti sëñ Cheikh Khady tudde nañ ko fi ba tabaarakallahu ci édition yu mujj yi rek yaakaar naa ne tudde nañ ko fi sëñ Cheikh Khady kon da ngay gis ne yooyu ay relation yu dëgër la yoo xam ne dox na ci diggante bi sëñ Cheikhouna itam gàmb gu nekk daf fi daan indi cere ju bare bari sëñ Abdou Lahad wax nañ ne daan na fi yónnee nag ci gàmb gi waaye sëñ Cheikhouna topp loolu itam di fi yónnee cere ju bare bari yoo xam ne daanaka moo daan doxal gàmb gi yooyu itam xew-xew yee am Tuubaa itam kër gi noonu lañ fay doxale ci gàttal daal relation bi ci ñaar yooyu la campé mooy benn bi mooy ci diggante ak mbokk la waaye ñaareel bi itam ci diggante wax naa liñ bokk lépp sànq mooy ñoo bokk nekk ay malikiya ñoo bokk nekk ay ashaira ñoo bokk itam ñoom ñëpp nekk ay mutasawifun kon loolu rek doy na sëkk ci relation li gën a rëy li nit ñi di wuute ci diine ñoom wuute wuñ ci waaw loolu mooy ci ëpp solo. DBT TV, la télévision qui sépare la vérité et le néant.